voilà maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di sant yàlla di sant remercier préfet bi nga xam ne moo fi teewal nguur gi ñëw tey fekkee suñu délibération di sant conseillers yëpp bàyyiwuma kenn ndax yàlla dafa def tey ñoom ñëpp ñu ñëw en masse pour voter mu nekk nag benn jour bu historique ndax tey la ñu njëkk a voter budget département Kër Massar am na ci benn conseiller bu ko wax sànq donc histoire dina ko retenir que tey su ma juumul le 11 avril ci la ñu voté le premier budget du département de Kër Massar loolu bu la yàlla boolee ci loolu nga bokk ci mënoo lu dul sant yàlla donc au nom de tous les conseillers dañ ciy sant yàlla di leen gërëm ñoom aussi ndax voté nañ ko ci majorité bu écrasante 86 conseillers sur les 100 ñoo voté budget bi loolu sant yàlla la te day wane d'ailleurs session bi bañ ko ubbee ba léegi conseillers yi wane nañ seen engagement seen détermination feeñ na ci débat yi donc ku ci wax rek nga xam ni kii yéene la am ci département bi tey tamit vote bi wane na ko. waaw non koppoor yi moom néew na trop ndax tey budget bii ñu voté dafa toll ci 313 millions ak tuuti xam nga loolu pour département bu toll ni Kër Massar 680 et quelques habitants nekk fi am 6 communes tuuti na loolu te ba pare bu doon sax am na lu fi nekk mais dara def fi nekk ci wàllu infrastructure dara amul ci wàllu voirie lu bari des na ci wàllu infrastructure sanitaire scolaire yu bari des na ci wàllu culture infrastructure culturelle donc département la boo xam dara amu fi wax naa ko ci sama rapport ci CRD bii ñu génn le 5 avril donc bu ñun nag dañu amoon programme boo xam ne dañu amoon yéene projet yu bari ñu def ko fii n'est-ce pas ci compétences yi nga xam ne nguur gi daf ñu koo transféré ndax dafa am 9 domaines de compétences yoo xam ne si ay compétences transférées lañ ñun à travers domaines yooyu compétences yooyu dañ ci tënkoon benn programme boo xam ne moom lañ doon présenté waa Kër Massar mais loolu pour ñu réaliser ko ak 313 millions yi yaakaaruma mu mën na nekk ndax 313 millions yi 217 yi dafay dem ci wàllu défonctionnement ndax loolu mooy fonds de dotation 95 millions yi mooy dem ci wàllu fonds de mooy dem ci wàllu investissement mooy fonds de concours mais 95 millions mënoo ci réaliser li nga bëgg a réaliser yëpp tuuti na trop mënoo ci investir lu bari mais du tax ñu bàyyi wàccee suñuy loxo du tax ñu décourager ndax dañ ñoo fal boroom kër bu amul dépense sax day génn dem wuti dépense n'est-ce pas ñëw jox waa këram donc kon population yi dañ ñu wóolu suñ liñ ñu jox donte néew na du tax ñu bàyyi suñuy loxo dinañu takk suñu ndigg li nga xam ne loi bi may nañu ko code général des collectivités locales may ñu ko ñu utiliser prérogative yooyu pour dem wuti loo xam dinañ ñëw andi ko ci Kër Massar incha allah. mais c'est évident loolu d'ailleurs ñoom xam nañ loolu ci li ma jàpp xam gi ñu xam ne foog ñu jàpp ci loolu moo tax ñu def CRD bi léegi li ñuy ñaan kay mooy CRD bi buñ ci paree comme moom nee na le 15 avril nañ ko andi document bi bon presque gars ñi pare nañ buñ ko valider ba jox ko ñun léegi li ñuy xaar en tant que département mooy que ñu jublu ci réalisation yooyu pour que département bi mën a jëm kanam. waaw loolu moom c'est nécessairement il faut ñu yokk ko te man jàpp naa ne xëy na ci yii di ñëw danañ ko yokk ndax tuuti na tuutiwaay boo xam ne conseil yi jël kàddu yëpp depuis session réunion yi ñu passé parce que session bi ñetti fan def nañ ko ci lañ ko commencé di mettitlu di naqarlu conseil yi wax yëpp naqarlu nañu somme bi ni mu tuutee waaw loolu mooy problème bi te yaakaar naa ni le préfet ci boppam wax na ne moom dana transmettre loolu te je pense que autorités yi bu àggee ci ñoom la leen ci war danañ ko def te mooy yokk somme bi pour que département bi mën ci gis boppam. Je voudrais d'abord rendre grâce à Dieu, ensuite remercier tous les conseillers
le préfet d'abord qui a bien voulu assister à notre délibération en tant que représentant de l'État et le représentant du PR. Bon, je voudrais également remercier les conseillers qui viennent de voter le premier budget du département de Keur Massar, qui a été estimé à plus de 313 millions. Nous avouons que c'est un budget qui, comme l'a signalé la plupart de nos collègues, c'est un budget qui est pratiquement insuffisant vu l'ampleur des défis qui nous attendent. Bon, c'est un budget très insuffisant, mais cela ne nous poussera pas à baisser les bras. Le Code général nous donne d'autres opportunités, d'autres possibilités, et nous allons les saisir pour travailler parce que les populations nous attendent sur tous les fronts. Ils ont de l'espoir en nous, c'est pourquoi ils nous ont portés et elles nous ont portés à la tête de ce département. C'est pourquoi nous n'allons pas baisser les bras vu à la petitesse de cette somme. Et nous allons donc explorer d'autres canaux tels que la coopération décentralisée, les relations internationales, pour essayer de trouver des partenaires pour simplement financer nos projets et essayer de développer ce département. Non, comme je l'avais dit, ici tout est priorité. Mais nous allons avec d'abord le bureau et tous les autres conseils essayer de voir parmi ces priorités-là, c'est-à-dire que les priorités des priorités. Mais j'avoue que tout est priorité dans ce département parce que c'est un département où il n'y a rien. Donc les défis sont à la fois sécuritaires, environnementaux, sanitaires, éducatifs, scientifiques et culturels. Donc tout est priorité dans ce département. Mais nous allons ensemble, avec le bureau du département et les conseillers, réfléchir pour voir, n'est-ce pas, par quelle priorité commencer. Nous avons même commencé le travail, mais comprenez que tout est priorité dans ce département-là parce qu'il n'y a rien. Oui, vous parlez du plan d'aménagement. Oui, non, là, je pense que le préfet l'a bien expliqué. Bon, il y a des conseils qui demandent à ce que le document leur parvienne pour qu'ils puissent l'examiner et donner leur point de vue. Bon, mais nous ne pouvons pas leur assurer cela. N'est-ce pas? Le préfet l'a bien expliqué parce que, bon, en fait, il paraît que le président de la République veut avoir le document au plus tard le 15 avril. Donc, présentement, je ne crois pas que techniquement, il soit possible que les conseils puissent étudier, exploiter le document d'ici le 15. Voilà. Mais, de toute façon, je pense que les problèmes, comme je l'ai dit dans mon rapport synthétique lors du CRD, comme je l'ai dit, les problèmes de ce département sont connus de tous. Nous tous nous connaissons là où ça ne va pas. Et le gouvernement, le président de la République, le gouvernement, ils se sont portés volontaires pour aménager notre département. Nous les attendons. Nous pensons que bon, ils vont en tout cas, ils vont le faire. Et dans les plus brefs délais, ça nous l'espérons, parce que ce sont des autorités, ce sont des responsables qui se sont engagés pour aménager notre développement et installer les bases d'un développement durable. Maintenant, nous les attendons, nous pensons que vraiment cela va se faire sous peu. Parmi ces pays aussi, d'où vient? Non, nous bénéficions présentement de deux fonds. Le fonds de dotation qui est estimé à 217 millions et poussière et le fonds de concours qui est estimé à 95 millions. Le fonds de dotation est consacré exclusivement au fonctionnement du département, n'est-ce pas, le cabinet du président, fonctionnement, le secrétariat général, bon, etc. Maintenant, il y a la location du siège, parce que nous n'avons pas encore de siège. On a été obligé de louer un bâtiment, n'est-ce pas, à 600 000 francs le mois, pendant 10 mois, le temps qu'on puisse avoir un siège. Bon, maintenant, il y a aussi le fonds de concours qui est estimé à 95 millions. Ce sont les fonds d'investissement. Vous voyez comment peut-on, ce que nous comptons faire à Keur Massar, est-ce qu'on peut faire ça avec 95 millions? Cela n'est pas possible.
Pour l'instant, voilà les 2 fonds que nous bénéficions en tant que département. D'où le plaidoyer aussi de lancer auprès de l'État. Absolument, absolument. Et la plupart des conseillers, lors du débat, sont revenus sur la question pour demander, n'est-ce pas, devant le représentant de l'État, pour demander à ce que ces fonds-là soient revus à la hausse. Ce qui est légitime d'ailleurs. Vu la taille de notre département, nous pensons que vraiment 95 millions comme fonds d'investissement, c'est dérisoire. Comment Bon, là également le préfet l'a rappelé et je suis en phase avec lui. Parce que lorsqu'on signait ce décret-là, le décret de répartition des fonds de concours et de dotation, je pense que c'est au mois de décembre. Moi-même j'ai vu le décret. C'est au mois de décembre que le ministère des collectivités territoriales a procédé à la répartition de ce fonds-là. Bon, c'est pourquoi, personnellement, je suis d'accord avec lui. Je ne pense pas que ça soit politique, n'est-ce pas? Je ne le crois pas. Je ne le crois pas. Seulement, il faut augmenter cette Comment comptez trouver des leviers pour trouver des moyens Non, j'ai déjà parlé.